ñu bëgg tënkal leen ci ay njariñ ndax jullit yëpp mën koo jëriñoo. dis na ko def fukki yoon ak benn gannaaw julli gone. loolu wax nañu ne boo koy def wërsëg dalay dikkee ci suuf ak ci kaw, ci asamaan ak suuf, wërsëg bu bari te wërsëg du dogit li fekk yaa ngi koy def. ku ko mën a saxalit benn kii dal leen ak jàmm ñu ngi leen di nuyu comme niñ ko faral di defee tey ñu fas yéene leen indil ay njariñ wala ay secret yu am solo ci salaatu ala nabi rawatina ci salaatu gi ñu indi tey muy salaatu nuuree fas yéene see ànd ak Serigne Abdou Samad di doom ci seen Coran bu yàlla na fi yàgg te wér mu indi ñu ay njariñ yi nga xam ne képp koo xam ne da ngay jëfandikoo salaatu gi di nga ko si am, wala yow mi nga xam ne yàgg nga yor salaatu gi te xamoo woon njariñ, wala yow mi nga xam ne yaa ngi koy utiliser te daanoo jël lim mu wax ñu ay lim yi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi salaatu gi di ko yor si lim yooyu suñu borom mën na la see defal tawfeex. kon duñ def lu dul bàyyi ko mu dikk indi ay leeral sëriñ bi. waaye bu fekkee ne yow mi nga xam ne da ngay doo egg ci suñu vidéo te abonné ko seen bi ñu ngi lay ñaan ko abonné bi gratuit doo ci fay dara te bul fàtte activer cloche notification bi dina tax ba bépp vidéo bu ñu dugal YouTube daal di envoyé notification bi. ñu ngi leen ñaan nga seen vidéo bi ndax dina tax ba YouTube gën ko booster woon ko ñeneen ngeen ñu jaay ñu ko mën a partage. ñu ngi leen ñaan nga yónneel ñu ko. kon jërëjëf. kon sëriñ bi tey dañ lay laaj yan njëriñ ngeen mën a indil ci salaatu nuuree, ay njëriñ yoo xam ne ku ko déglu incha allah di nga ko mën a jëriñoo, surtout ñi nga xam ne ñoo ngi topp fii si seen bi. bismillahi rahmaani rahim. allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim. mbokk yi noo ngi leen di nuyu leen baaxee njëriñul salaatu naariya muy salaatu ala nabi goo xam ne gu yéeme la, gu bari njëriñ la, gu am ijaaba la. muy allahumma salli salaatan kaamilatan. am nañu wax ne tax ñu di ko wax salaatu naariya dafa am ñu jàpp ne ni sawara di def mboob ci gaaw lakk ko noonu lay def ci aajo, noonu la ci gaawee. amit ñu wax ne surtout ku mel ne Cheikh Youssouf ibn Ismaïl an-Nabhani yi moom daa wax ne nit yàlla yu jëkk ya bu ñu ma saam aajo yu leen yor dëgg-dëgg lu mel ne mu tëra taw wala bekkoor bu leen jaaxal wala lu mu mën a doon, bu ñu wutee mat taal ab sébb wër ko di ko wërd balaa sébb ba jeex seen aajo yi dana faju. bu dee taw dana taw, bu dee leneen lu mën a doon dana am firnde yàlla nangul na leen. loolu ñoo tax ñoom ñu tudd salaatu naariya. comme ay wuti am na ci waaye daal lu ci mën a xew salaatu gu am ijaaba la te gaaw. ñu bëgg tënkal leen ci ay njariñ ndax jullit yëpp mën koo jëriñoo. dis na ko def fukki yoon ak benn gannaaw julli gone. loolu wax nañu ne boo koy def wërsëg dalay dikkee ci suuf ak ci kaw, ci asamaan ak suuf, wërsëg bu bari te wërsëg du dogit li fekk yaa ngi koy def. ku ko mën a saxalit benn yoon ci bis bi ñeent fukki yoon ak benn nga def ko yàlla dana wuññi sa jàqare, dana yaatal sa wërsëg, dana jàppandil say mbir, dana rafetal sa mujj sa mbir. koo xam ne mën nga ko saxal nag di ko julli gannaaw julli suba bu ne 41 moom la nga gën a bëgg di sa xemmemteef suñu borom dana la ko defal. ba sax ba ci téeméeri yoon bis bu ne sax moom itam noonu la gaawee ci faj ay aajo ak jàppale lay mbir. waaye nag itti joo xam ne mënoo koo ñàkk, nga xam ne àgg nga ci lii moom day sa itti ju la ñor ba mënoo koo ñàkk ba jaaxal la, boo ko defee 4444 ñeenti junne ñeenti téeméer ñeent fukk ak ñeent suñu borom daan la ci dimbali, daan la defal la nga ci bëgg. guddi gi àjjuma it ak Cheikh Youssouf ibn Ismaïl an-Nabhani wax na ne ku julli ñaar rakk jàpp ba sell julli ñaar rakk wérdu ko junne yoon Yonent bi sansam daana feeñu ci ay nelaw. kon nag salaatu la boo xam ne matale na ci ay ngëneel yu baree bari yu bokkiwul. kon nag gu mat a xam la, gu mat a fonk la, dana yokk wërsëg, dana tax a texe, dana tax a jege Yonent bi, dana tax yàlla jégal la say bàkkaar. kon mi ngi nii ma bind waaye ma jaar ci wax ko boole mbind mi. allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlaana muhammadin
النبي الأمي الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتم ويستسقى القمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. nun ñi yaakaar sëriñ bi nag ba ñuy def salaatu bu ñu egsee ci wa ala alihi wa sahbihi nun dañ cey teg wa xadim yi kon man nga yow mi yaakaar sëriñ Tuubaa boo ko jàngee ba ci wa ala alihi wa sahbihi teg ci wa xadim yi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka. allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlaana muhammadin النبي الأمي الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتم ويستسقى القمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. nun ñi yaakaar sëriñ bi nag ba ñuy def salaatu bu ñu egsee ci wa ala alihi wa sahbihi nun dañ cey teg wa xadim yi kon man nga yow mi yaakaar sëriñ Tuubaa boo ko jàngee ba ci wa ala alihi wa sahbihi teg ci wa xadim yi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka. allahumma salli salaatan kaamilatan وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتم ويستسقى القمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. nun ñi yaakaar sëriñ bi nag ba ñuy def salaatu bu ñu egsee ci wa ala alihi wa sahbihi nun dañ cey teg wa xadim yi kon man nga yow mi yaakaar sëriñ Tuubaa boo ko jàngee ba ci wa ala alihi wa sahbihi teg ci wa xadim yi في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.